جذب القلوب علام الغيوب الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمه. bismillahi rahmaani rahim. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare. gannaaw nuyoo beeg siyaare bi ñu bëggal leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. ki leen koy defal di seen mbokk Abdoul Ahad Diop sëriñ daara. mbokk yi tey la dibéer ku ko xamul mooy dimanche tombeek ñetti fan ci weeru gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fukki fan ci weeru tubaab ci mois de octobre atum 2021. mbokk yi tey di dibéer tombeek ñetti fan ci weeru gàmmu daa dajeek lim bu fat bis bi tam daa fat kon tey dara rafetu ci lépp loo xam ne des na ko wattandiku ci bis bu fatt rek des na ko wattandiku ci bisub tey jii di dibéer ñetti fan ciw gàmmu incha allah. bu dee suba ak jàmm mbokki mi ngi war a dajeek altine war a tombeek ñeenti fan ci weeru gàmmu. mbokki suba di altine ñeenti fan daje wut ak lim bu fatt kon bis bu rafet la lépp rafet na ci lépp lu baax lu ci waay bëgg a def mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. ginnaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. mbokk mu mel ni fan yi seen yóbbal yi ñi ngi ci waxtaane sang bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam xissa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mbokk yi xam ngeen ni ñi ngi ci weeru sang bu tedd ba muy weer wi nga xam ni ci la gane woon jamono muy weeru gàmmu wi ñu nekk incha allah. mbokk yi kon xam naa tey li ñuy waxtaane mooy tàmbalik waxyu gi maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko waxyu gi tàmbalee ñëwal naka la ko commencé dikkal. boroom xam-xam yu bare bare dañuy wax ni mu ko tàmbalee dikkee mooy ay gént mooy tëdd guddi di gént te lépp loo xam ne gént na ko nag moom yonent bi bu yeewoo lam gént nam koo génte noonu la koy gise mu doon dëgg. kon wax nañ ni wax yu gi foofu la ko commencé ñëwal muy ay gént te lépp lu mu gént rek bu yeewoo da ci teg bëtam nam ko gént noonu lay amee noonu la ko ñëwee. wax nañ ni wax yu gi ba mu koy ñëwal yonent bi mi ngi toll ci ñeent fukki at muy 40 ans foofu la ay atam toll. wax nañ ni yonent bi itam dafa bëggan wéetaay lool ku ñeme wan beru nit ñi la fu nit ñi masaana dajaloo moom mu dem beru leen ba wax nañ ni dafa am menn xunti moo xam ni sax moom la tànnan ngir di fa wéetal boroomam di fa jaamu yàlla ngir beru nit ñi xunti mu ñuy wax xaaru xiraak. wax na ni daana fa dem yisaay mu am fa ñetti fan yisaay mu am fa fukki fan yisaay mu am fa fukki fan ak juróom yisaay mu am fa weer nga xam ne buy dem day yóbbaale naanam ak lekkam foofa lay nekk def fa ay fan wala weer doog a dellusiwaat ci kër gi ci nit ñi. wax na ni xunti moom yi nga xam ne nag fa la daan faral di wét fa la ko Seydina Jibril fekk wax nañ ni ko iqra bismi rabbika jàngal ci sa turu boroom. yonte bi tontu ko ne ko man de duma jàngkat mënumaa jàng. wax nañ ni ñaareelu yoon wi bi mu koy wax iqra daf koo xaw a mboq xaw koo fitnaal tuuti ba yonte bi ñàkk tooy xib. ñetteelu yoon wa ci la ko ne iqra bismi rabbika ni ko jàngal ci sa turu boroom
yont bi wax lim ko wax loo ni iqra bismi rabbika lasi xalaqa linsaana min xalaqin iqra wa rabbuka lakramu jàng ko ci ab dënnam mu mokkal ko. kon juróomi aay yi mbokk yi wax na ni mooy yi njëkk a wàcc ci alxuraan jóge ci suñu boroom jaar ci jibril alayhi salaam ñëw ci sang bu tedd ba seydina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñu sakoo mu mokkal ko. waaye nag laataa ñu koy sa mu mel ni foofa xaw nañ ko faa fitnaal. loolu liñ fay jàngate mbokk yi mooy alxuraan moo yombut. alxuraan kenn mënu koo am ci ay caaxaan. alxuraan mooy lu jafe balaa dugg ci dënum nit ki faw rek fitna am. ginnaaw sang bu tedd bi nga xam moo tax ñu bind nu ñun ñëpp ba ñuy dugal ci moom alxuraan lii lañ daj ci moom wala lii la ci daj. kon ku nekk na xam ne alxuraan mooy lu jafe rek. kon mu mel ni yonent bi jaar na foofu ci bi ñu koy sa alxuraan ngir mu mokkal ko. kon mu mel ni képp koo xam ni yaa ngi jàng wala yaa ngi jàngal sa doom la ca war a jiitu mooy njàngum alxuraan jàng ci sa turu boroom. waaye njàng moo xam ni doomu aadama yi rek ñoo ko sos ñoo ko kiree bu bii ñu ne nii la bu bee ñu ne naa la di soppeeka sottuwaat waxuñu ni baaxul de waaye nag alxuraan na jiitu lu cee topp doog caa topp. loola mu mel ni mooy warteefu jullit mbokk yi. waaye du maa jur sama doom lu ma neex laa koy jàngal déedéet mbokk yi. maa jur sama doom lu ma neex lay jàng déedéet loolu amoo ci droit. la nga ko war a jëkk a jàngal bu dee jullit nga mooy jàngal ko diineem jàngal ko alxuraan ak xam-xam yar ka yarub diine ba bu màggee jariñ la jariñ société bi jariñ ay mbokkam. loolu warteef la ci waajur wu nekk ñu bàyyi ko xel. kon mbokk yi mu mel ni yonte bi foofu la wax yu gi njëkk a ñëwee ci moom muy jibril alayhi salaam. ba mu ko gisee nag dañuy wax ni yonte bi dafa tiit lool ndax mu sa gis ab malaaka boobu mooy première fois mu gis ko. ba mu jógee ca xunti ma nag delluwaat ca këram fekk fa soxna Xadija daal di tiit di pat-pati moom yonte bi dañuy wax ne ba mu ñëwee ci soxna Xadija dafa tiit di pat-pati ni ko samiloo nii soxna Xadija muur ma wutal ay mbalaan nga muur ma ndax man day maa ngi pat-pati di dama liw wutal ay mbalaan nga muur ma. man de tey jii tiit naa ci sama bopp lool jàq naa ci sama bopp lool ndax gis naa loo xam ne mësuma koo gis ba ma juddoo ba tey. kon nag tiit naa lool wax na ne xaw a tàqale ko ak sagoom ngir li mu gis te mësu koo gis. waaye mu ñëw këram mbokk yi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk fa soxna su dal fekk fa soxna su teey fekk fa soxna su mën a muñ fekk soxna su mën a supporter problème mu boroom këram fekk fa soxna soo xam ni ku mën a jàppale boroom këram la. mu ñëw fekk fa soxna soo xam ni ku mën a dimbali boroom këram la muy soxna Xadija. ba mu ñëwee soxna Xadija daf koo may ndox mu naan lalal ko mu tëdd muur ko bàyyi ko ba mu dallu ba am xelam ñëw mu soog a waxtaan ak moom. waaye ñëwul yonte bi ñëwul di wax ak moom rek mu naa ko lan la lu xew déedéet. bari na jigéen ñoo xam ne seen boroom kër bu ñëwee ak fitna wala coona day mel ni ñoom ñoo yokk problème ba sax nañu ko yokke mooy lu xew mbaax jàmm gaawe ma déedéet du noonu mbokk yi. kon sa boroom kër bu ñëwee aku tàngooram wala ak fitnaam wala aku coonaam yow man fekk si yow yaay ànd akuk dal ànd akuk teey dalal ko bàyyi ko ba mu dallu loo koy wax nga soog koo wax wala loo koy laaj nga soog koo laaj. waaye nit du ñëw akuk coonaam rek nga koy laaj lan la lu xew boobaa mu mel ne day gën a jaxasoo. soxna Xadija nag deful noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo may ndox bàyyi ko mu tëdd dallu ba am xelam dellusiwaat mu soog koo laaj nag ni ko sang bu tedd bi lu xew mbaa jàmm. ba mu ko bàyyee ba mu dallu ba xelam dellusiwaat ci la ko doog ni ko sang bi mbaa jàmm la lu xew li nga gis lu mu doon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko la mu gis ak na mu ko ñëwee ak la mu ko wax. soxna Xadija ni ko sang bu tedd bi dalal la sam xel
yow day suñu borom du la gàcceel ndax yow lu baax rek ngay def di ko wax da ngay dimbali nit ñi ñàkk da ngay dem ci xew-xew yu dëgg yi muy sa mbokk mu xewle ngénte wala céet wala dëj nga dem ca di taxawu nit ñi lot ñi nga xam ne faatu nañ nga dem gunge leen jébbaleen seen borom di rafetal sa diggante ak say dëkkandoo waaye di rafetal sa diggante ak say mbokk ku la dog nga jox ko ku la xañ nga jox ko loo am bokk ak ñoom lu ñu am nga bàyyee leen ko kon nag na sa xel dal te xam ne lu baax li ngay def suñu borom du la gàcceel mukk suñu borom du la gàcceel kon soxna Xadija ba yonte bi ñëwee aku tàngooram ba mu giifee lii la ko wax dalal am xelam bokki jigéen ju baax nii lay def daal di ànd ak moom nag dem ci benn boroom xam-xam bu ñuy wax Warxa wax nañ ni kooka boroom xam-xam la woon mag la woon soxna Xadija daf ko ne am na góor gu nekk fii daal goo xam ni mag la tam boroom xam-xam la bu ñu demee daal ma expliqué ko li nga gis ba xam moom lu mu ciy xam ba ñu àndee yonent bi ak soxna Xadija dem ci boroom xam-xam bu ñuy wax Warxa soxna Xadija wax yonent bi ni ko wax ko li nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali Warxa li mu gis ak ni mu ko ñëwale mu ne ko yow de lii la ñëwal mooy la ñëwalan Seydina Muusa alayhi salaam mooy la ñëwalan Seydina Ibrahima alayhi salaam mooy la ñëwalan Seydina Nuuhun alayhi salaam mooy la ñëwalan Seydina Yunus alayhi salaam mooy la ñëwalan ñu sa maam yu baax ya moo la ñëwal waaye nag aka neexan ma fekke ba ñu lay génne boobaa danaa la jàppale danaa la taxaw yonte bi ne ko kon dañ maa nar a génne mu ne ko waaw waaw yonte bi ne ko lu tax mu ne ko li tax mooy lii nga xam ne yaa ngi koy woote wala mi ngi bëgg a ñëw ci yow képp koo xam ni mas nga ko woote rek say mbokk noonoo nañ la ba génne la te lu wér la ko wax yonte bu fi mas a woote rek ñi ko njëkka noonoo mooy ay mbokkam ba génne ko kon loolee ko war a waxaan mujj na am yonte bi mujj naa gàddaaye Makka dem Madina jóge fa dem Taïf ñu di ko sànni xeer ak di ko yuuxoo loolu incha allah mu mel dañ ci àgg ci kanam tuuti kon Warxa lii la wax yonte bi ni ko aka neexan ma fekk bala say bokk di génne bañ lay noonoo kon danaa la jàppale danaa la dimbali waaye nag man mag laa jeexal na mag moom ku dem mu dem ku demul mu dem wax nañ ne Warxa moom yàggatu fa ay weer rek la fa defaat daal di faatu wax nañ ni wax yu gi dagg na ab diir lu tolloog ñeent fukki fan waaye nag commencé waat di ñëw ba jeex kon mu mel ni mbokki lii mooy tàmbalik wax yu gi ba mu ñëwee nag ba nga xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na dëgg nag li ko suñu borom yónni ci nit ñi nga xam ne moom mbooleem xeet yépp ci la ko suñu borom yónni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni wu ko ci am aw xeetam rek moo xam nit ñu xong ñi moo xam ñu weex ñi moo xam ñu ñuul ñi ñépp ci la ko suñu borom yónni ba mu xamee dëgg nag li ko suñu borom yónni ci nit ñi nag wax nañ ni dafa tàmbalee woote ci suuf li tax mu njëkke ab wooteem ci suuf bañ a tëb woote ci kaw itam mooy ñii nga xam ni ñoom la nekkal ñuy ay mbokkam wala ay dëkkandoom bu tëbee tëb rek ni leen bàyyi leen lii jàpp lii te xamuñu ko mu mel ni dana am nu mu demee moo tax li mu doon def ci suuf la ko doon def njëkk ndax nit ki kat mënuñoo fekk ko ay at ay maamam ak i baayam nekk ci dara nga xëy rek ne ko lii nga jàpp daal du dara bàyyi ko kon faaw rek nga am foo jaare ak moom di waxtaan ak moom ndànk-ndànk ci suuf ba mu xam li nga bëgg a wax yonte bi nag wax nañ ni foofu la tàmbalee ab wooteem mooy di woote ci suuf ndànk-ndànk mbokk yi xam naa ñu teg suñu baaraam foofu ba suba ak jàmm incha allah bu subaa bu nu ñëwee danañ leen wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab wooteem ci suuf ak wooteem ci kaw
waaye tam dañ leen wax ba mu wootee ne suñu boroom moo ma yónni man ab yónnente laa yàllaa ma yónni ci yéen ana kan moo ko njëkk a gëm ak ana kan moo ca topp ak ana kan moo ca toppaat incha allah dañ leen ko wax. dañ leen wax itam yónnente bi sallallahu alayhi wasallam yéefari Makka yi fitna ji ñu ko daan teg moom ñi ko gëman mbokki booba lislaam metti woon na. lislaam bu neexee léegi nañu sant yónnente bi sallallahu alayhi wasallam daj na lu ne mook ay saabaam waaye lislaam bu njëkk metti woon na lool booy julli da ngay nëbbutu booy nodd ndànk ngay nodd ci kaw doo ñemee nodd ci kaw ngir bañ yéefar yi dégg la waaye loolu yëpp mu mel ni yónnente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi jële mbokk yi kon ñu wàcc kàddu gi foofu ba suba jàmm di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fa innahu qad safira bima yudimu albushara wala yulaaqi darara yawma ijtimaa'i al-umami